yéen ñu bëgg information leer te wóor au temps réel ngeen koy amee ci biir Akassa TV BM télé ci poste nga doon boss Akassa TV BM ngeen koy am ci diwaanu Daaru Salaam Wanaar ak commune de Mabo région bu Kaffrine département Birkelane yéen ñu am seen programme bëgg ku li ko couvrir da ngay contacter Akassa TV BM lu demee ni publicité wala décoration wala sax communication su ngeen ñu soxlaa contactez nous ci 78 194 91 88 Akassa TV BM moo leer te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di suivre seen YouTube bu mag bii di Akassa TV BM donc comme ni ñu leen ko doon waxee ba tey rek tey le mercredi le 16 octobre 2024 ñoo ngi fii ci Louma bu Mabo bokk ci département bu Birkelane région bu Kaffrine macha allah ñëw nañu xool marché bi fa tabarakallah gis ngeen comme ni mu demee jaaykat yi kenn ku nekk yaa ngi daan sa doole ba tax nag ñu ñëw fii ci Mabo pour xool clients yi ak jaaykat yi nga xam ne ñoom niñ koy defee xam ngeen ne jamono bi mboq mi ñor na naajo bi ñor na gerte bi mu ngi waaj a ñor macha allah baykat yaa ngi dugg ci biir marché bi kenn ku nekk ndeysaan li la tax a jóg yaa ngi koy def ngeen ànd ak seen YouTube bu mag bii di Akassa TV BM mu ñëw nag war leen présenté ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir marché bi li ñuy jaay ak li ñuy jënd jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di suivre site internet bu mag bii di Akassa TV donc ku ne xam ne ne tey la mercredi ñoo ngi fii ci Louma bu Mabo doxantu ñëw ba fi nga xam ne mooy pàkku ginaar yi fekk fii suñuy ancien éleveur ñi nga xam ne yàgg nañu yëngu ci affaire ginaar affaire pigeon ki ngeen gis ci image bi nii nag mu ngi tudd Baylaat dëkk ba Nguy Baylaat ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay ñu ngi lay siyaar bu baax di la delloo siyaar. Baylaat ginnaaw bu la waa Akassa TV nuyoo di la dalal macha allah bëgg a def ak yow waxtaan bu ndaw fii ci pàkk ginaar yi tey ñu ngi fii ci Louma Mabo Baylaat pàkk bi maanaam nan ngeen ko gisee bi ñu defee déplacement bi Louma bi fi mu njëkkoon a nekk ak léegi nii yan changement la am. waaw kon mbokk asalaamaaleykum ñu ngi lay nuyu yéen waaye ñëpp di nuyu mbokk éleveurs yi na si marché bi yëpp wax dëgg marché bi ñu ko déplacé léegi moom déplacement bi daal gis nañ ne dox na doxagut parce que sanc boo gis moom pour commencement bi moom foofu métti mais nag am naa yaakaar bu yàggee incha allah moom lépp dina baax bi soobee yàlla aussi njaay mi tamit wax dëgg temps yi marché yi moom xaw na sant njaay lool waaye nag xam naa par période nawet bi la mais ku xaar tuuti passante tuuti incha allah bu affaire daal commencé am rek yaakaar naa bagage yi dina am changement daal waaw wax dëgg moom daal ñu ngi góorgóorlu daal di tàqale ndànk-ndànk. dëgg la yow da ngay yëngu ci ay njaayu ginaar pigeon ba ci naat ay oa copine mais yan race pigeon ngay indi marché di ko jaay. waaw damay yëngu ci pigeon yi damay jaay texan lawar dama ko indi boulon dama ko indi mondey bëri na daal capuchon ak race yi daal wax dëgg yàlla moom boo limee da ngay juum. waaw moom race yu bëree bëri dama koy yëngu boo ko bëggee dama la koy jaay dem na ba ci ay copine ay waa dama koy jaay ginaar dama si jaay yu bëri damay jaay baraman damay jaay hermini damay jaay ordinaire rek ay boulot yëpp daal bagage daal moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi si yëngu bu baax a baax a baax. jërëjëf merci beaucoup ok waa mbokk yi ba tey ñoo ngi ak Akassa TV ci leeral yu am solo yi ñoo ngi fii ci Louma Mabo si syndicat bi fekk fi ñi nga xam ne comme ni leen ko doon waxee ñoo yëngu ci mboq bi naajo bi gerte bi ñu gën ci ràññee ki nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool ni mu nekk Baye Demba salaamaaleykum Baye Demba ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam ñu ngi delloo nuyu bu baax. ginnaaw bu loolu passé ñu fekk leen fii nga xam ne gulet ñu leen soog a fekk fii nga xam ne mooy syndicat bi defe naa fii la darul fas bi nekkoon loolu moom kañ la ak fan la woon. waaw syndicat bi ci gannaaw fee côté 12 yi fa la nekkoon. ci kanam waaw ñu ngi ñuy puus ba ñu fekk si daralu fas yi ñu tokal marché bi tokalaale daralu fas bi ñu nit ñu tokalaale ñu ba génnee ñu marché bi sax parce que ñu ngi ci penk marché bi waaw ba ko defee man depuis keroog ba ma fekkee ñu samp fa syndicat bi man ci njooytu ko laay nekk parce que man dama defe ne Mabo sax daanaka moo ma dakkal Europe parce que kaw ma Europe te liggéey fii Mabo laa xam mais donte ne dëkk ma ci commune bi mais suma commune mooy Thiaré mais li may am Mabo aw ma ko Thiaré suma liggéeyukaay Mabo la mais syndicat bi fi ñu yóbbu dafa wóorul amul sécurité te syndicat ci biir dëkk lañ koy def wala ñu di yóbbu ko diggante Louma ak dëkk bi. dëgg la léeg-léeg nga gontu mardi ñëw pour fanaan. voilà ñun at yi passé ñaari at yi passé yëpp dañ fi baga syndicat bi dafa fixé
te normalement Mabo waroon na am syndicat boo xam ne dafa fixé guddeeg bëccëg boo soxlaa fur wi nga dem foofu mais luuma yëpp ñun ñuy jéem a puus ba léegi fi ñu ko samp noonu nag suñ manoon ñu teg ñu ci diggante luuma be dëkk bi waaw ñu ngi koy jooytu daal te jéem naa ci dajale ay nit pour ñu waxtaan ci syndicat Mabo lim manqué dafa bari te ñun depuis ci oto yi mbala ci xaali dañooy joxe mandat te luwaa buñ fi sampu ña tam dañ koy joxe maa ngi koy jooytu daal suñ ma ci mënee dimbale nañ ñu jox feneen nañu jox feneen. baax na jërëjëf kon ñoo ko déggandoo mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di siifur site bu mag bii di Akasa TV BMU nekk télé bu mag fii ci Saloum dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam Wanaar kon jërë ngeen jëf noonu lay demee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di siifur site bu mag bii di Akasa TV BMU donc comme niñ leen ko doon waxee ñoo ngi fii ci marché bu Mabo doxantu nag ba yegg si jaaykat yi ak jëndkat yi donc gis ngeen ki ñu jàkkaar lool moo nekk ki nga xam ne nii mooy jaay fii ci marché bu Mabo pépinière wàllu jiw jaxatu naaje kanja ba ci xaal ñu nekk ci période bi sang bi ñu ngi leen nuyu. waaw ñu ngi leen di fay di leen di ziar bu baax kenn ku nekk si turam ak santam di am mbégte ak kontaante bu baax si teewaay bi ngeen teew ngir gëstu lan moo am si marché Mabo bi loolu dañ si am mbégte kontaante bu baax a baax alhamdulilah. ginnaaw bu loolu passé ku ne xam na ne ñoo ngi ci nawet macha allah li ngay jaay tamit ñu ngi ci période am li nga xam ne mooy aar gàncax bi nekk ay poudre ay poson ay poudre mbóot yëpp gis nañ ko fii ay jiwu xaal jiwu naaja ba ci herbicide bi nga xam ne nii mooy raafal avant après comme ni ñu ko gisee nii clients yi maanaam pour l'instant ak avant nan la demee. waaw fu mu toll nii daanaka lu sant yàlla rek parce que tey marché bi fa mu njëkkoon a nekkoon na loo xamante ni lu xat la ba bëri na si jaaykat yoo xamante ni mënuñu woon a am place boo xamante ni moom la ñu jaayee mais diiran bi nga xamante ni andi nañ ko fii nekk na loo xamante ni lu yaatu la ba kenn ku nekk yaa ngi si gis sa bopp kon dëgg-dëgg dañoo wax ne malgré ñëpp nag bokkuñu am kenn ku nekk ak li nga xamante ni moom mooy sa wërsëg. waaye doomu aadama bu nekk rek yaakaar naa ne bu xëyee rek dana jot li nga xamante ni moom la koy yàlla di wërsëgal ñun nag dañoo ñëw fii nekk fii di jaay li ñuy wax ay jiwu xaal jiwu tomate jaxatu batante kaani guwaana kaani salaat ñun loolu moom la ñuy liggéey moom la ñuy jaay fii nii si marché bi waaw ndax période nawet la te gëm nañ ne yaakaar naa bay moo nekk loo xamante ni li bokk si économie réew mi la rawatina comme maraîchage yi nga xamante ni moom la ñuy jaay. lépp loo bëgg rek si maraîchage rek boo ñëwee fii nii si place bi da nga ko fi fekk lépp loo bëgg si maraîchage muy tomate joxatu comme ni ma ko waxee jërë ñu koy répété ak mboolem produit yi boo bëgg rek boo xamante ni day meññal gàncax gi wala yoo xamante ni carrément day naatal gàncax gi di ko rafetal yëpp am na fi waaw kon daal ñi nga am fierté daal ak mbégte bu baax a baax ak contentement si seen site bii nii. Akasa TV waaw Akasa TV BMU ñi nga am mbégte kontaan bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yéen tamit ay ndaw ngeen fi ngeen bëgg a yegg ak site bi fu mu bëgg a yegg yàlla nañu fa yàlla yeggale di daraja rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñi nga am mbégte kontaan bu baax a baax alhamdulilah. jërëjëf merci beaucoup mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di siifur Akasa TV jërë ngeen jëf. comme ni ñu leen ko doon waxee rek mbokk yi ñoo ngi fii ci Luuma bu Mabo ngeen ànd ak Akasa TV BMU site internet bu mag bi nga xam ne moo nekk ci région Kaffrine commune bu Mabo département Birkelane dëkkam dëgg nag ñi gën ko xam ci Daaru Salaam Wanaar tey ñu ngi fii ci Luuma bu Mabo ñëw nañ si jaaykat yi macha allah gis ngeen marché bi ni mu demee fa tabarakallah ku nekk jógee nga fi nga daan jógee ñëw daan ci sa doole ñu fekk benn góor yàlla bu ñu fekk ci marché bi muy jaay ay robe xale ay sipp ay bëdi ay balage ay o ay crop top sang bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. tur bi naka la. Mbaye Sow fan nga jógee. man maa ngi bàyyi fii ba Njaaw rek. Njaaw yow da ngay ñëw di luuma si Mabo. waaw. na nga gisee luuma bi client yi ñu ngi ñëw wala. waaw sant yàlla de ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk rek. waaw ñu ngi jaay ndànk rek xam nga rek marché bi instant moom mooy loolu. waaw nawet la. tey day neex suba du neex mooy loolu. dëgg la waaw ñu ngi sant yàlla bu baax daal. yéen a ngi sant yàlla bu baax. mais mbaa njaay mi laxasu leen si jaan rek di seeral client yi ak ouverture école yi. seere du loolu sax. non xam nga bagage yi am na yoo xam ne daa cher am na yoo xam ne moom daa yomb mooy loolu. dëgg la mais yu cher moom dañ koy jaayee prix bu normal rek. am na yoo xam ne moom dañ koy wanteer moom comme genre yi nii. yii moom ay 1500 lañ koy jaayee 2000. dëgg la mais robe bi su ma ko bëggalee sama jabar bi kii ensemble bi ñaata lay jar bii. bu dee ensemble bi 3000 lay jar. 3000.
ah 3000. bi robu perlage yi moom 7000 lay jar 7000 quoi. waaw dëgg la mais client yi ñu ngi ñëw. waaw sant yàlla kay. kon yàlla na jàmm yàgg merci beaucoup jërëjëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di siifur site bu mag bi di Aksat TV BMU donc comme ni leen ko doon waxee rek ku ne xam ne ñoo ngi fii ci marché bu Mabo nekk tey le 16 octobre 2024 fii ci marché bi donc nag doxantu nañ ba ci maquette bi fi nga xam ne fi la ñuy jaayee téléphones yi di fi jëndee téléphones yi ak ay blindé prothèse lépp am na fii ci biir ñu jàkkaarloog suñu benn jëwrin ci maquette bi sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di rafetlu seen teewaay ak initiative bi de déglu question yi incha allah ñu répondre bu loolu passé gis nañ ne yéen a ngi woon ci biir dëkk bi ku ne xam ne ne Mabo mercredi lay luuma ngeen di jógee fu nekk Touba Kaffrine Nioro fu nekk nit dafa jógee di ñëw fii ci marché bi pour daan sa doole nan nga gisee changement yi nga xam ne nii maquette bi jógee na fi mu nekkoon dellu si waat fii nga xam ne mooy ci marché bu bees bi. waaw alhamdulilah danañ ci sawaru ci tontu ci ndaxte wax dëgg fa yàlla ku nekk xam na ne maquette bi fële la ñëwaan te ñi doxal marché yi def nañ ay initiative yu am solo ndaxte marché bi fee xatoon na lool ba bëri na ñoo xam ne doon nañ déployer pour ñëw fii pour gën a wéyal seen liggéey dinañ gën a jaar yoon waaye mu doon a nekk biñ demee ba toxal ko fii nag képp koo xam ne amoon na opportunité pour ñëw fii pour liggéey rek ñëw nga indi sa marchandise pour fexe ba askan wi yëpp jot si ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax te di xam ne Sénégal ñoo ko moom te ñoo ko mën a defar te waruñoo xaar kenn moo xam muy jeune jigéen mag ndaw ku ci nekk war ngaa mën a jàpp ci dara pour développement dëkk bi waaw ñun fii moom wax dëgg fa la ñu ngi koy rafetlu bu baax ndax fii wax dëgg am na espace bu yaatu waaw daal li ñu gën di ñaan suñu autorité yi mooy ñu gën a ñoo defal ñu marché ba mu gën a baax ba xam ne fépp waaye mën di jógee pour liggéey si rek boo ñëwee ni nga ko déggoon ni wala ni nga ko yaakaaroon boo ñëwee da nga fi gis lu raw loolu di leen ci sant bu baax na di leen ci gërëm te di ñaan fépp fu la jeune nekk sénégalais te xam ne lii rek moo fi nekk quoi ñun ñi bu ñu mën nañoo xëy dem defi leneen wala lu suñu morom def mais dañuy yeewu 4 heures du matin la ñuy yeewu def lu ñu war a def dugg ci oto yi te ay circonstances yu métti nag circonstances yu métti ndax ci ay camion la ñuy yéeg te ku ne xam ne insécurité bi ci nekk mais alhamdulilah di sant suñu état bi ndax ñu ngi toléré quoi ndax oto yi ñuy yéeg xam nañ ne tolérance rek moo tax ñu bàyyi ñu ciy yéeg di leen ci sant bu baax te dañoo xam ne réew mi ñun sër yi ñoo ko mën a defar fépp fu seen nekk ci réew mi ak foo mën nekk lépp liggéey booy liggéey bu ko xeeb borom magasin yi borom kenkaayéer yi borom entreprise yëpp fii lañ démarré te alhamdulilah tey réussir nañ ko waaw di ñaax sama mbokk seen yëpp nag ak fépp ñu nekk Sénégal ak fépp ñu nekk si àdduna te xam ne liggéey moom mooy fay quoi doomu aadama bu nekk rek pour sa avenir ëllëg liggéey moo la ko mën a jox waaw ñu gën a góorgóorlu gën a focus ci suñu réew gën a bëgg suñu réew gën a sàmm ndax patriotisme dëgg mooy bëgg sa réew daal maa ngi ñaax sama mbokk seen yëpp ak fépp fu ñu mën te xam ne lii lu métti la quoi mais ay jaar-jaar kenn ñaanuñu yàlla sax si quoi ndax tey ñi ngay dégg ñii ñëpp jaar nañ ci ay luuma te luuma moom war àdduna bi yëpp la am du Sénégal kese mais comme ak sama mbokk seen yi nañuy defal tolérance bu baax te xam ne ñun ñëpp benn lañ quoi ñu gën a yaatal liggéey bi gën a yombal affaire yi ba fu waay mën a jógee rek boo ñëwee ak prix boo mën a yor rek ñun li ñu yor ñu mën la koo jaay ci anam gën a baax bu loolu passé tamit gis nañ ne ñu ngi ci période nawet ku ne xam ne ne nawet dëkk bi li gars yi di wax naan day dëgër léegi gars yi nee neen day xeere sax est-ce que client yi ñu ngi ñëw bu baax fi mu ne moom dëkk bi moo raw konkorong waaw konkorong xeeri toj dëkk bee nga raw boobu kongu la def mais alhamdulilah nawet baaxoo na lii quoi nawet moom baaxoo na lii baaxoo na da nga dem ci période boo xam ne dëkk bi dana xaw a métti waay boo xam ne mais nag alhamdulilah ndaxte dara xëy sotti quoi te balaa neex faaw mu métti mais buñ jógee ci rek danañ dugg ci beneen phase boo xam ne moom mooy dàq bi incha allah rabbi moo ak sama mbokk seen maa ngi leen di lancé képp koo xam ne am nga foo mën di bay nañ dem di bay muy man muy sama morom ndaxte agriculture luy développé am dëkk la te luy suuxar ab dëkk la te luy jëmale ak réew ab dëkk la ndaxte sama mbokk seen yi nga xam ne ñi ngi jël gaal gi def clandestin ñun ñëpp mën nañ ko defi mais man tamit maa ngi occasion foofu di leen si ñaax nañ toog ci réew mi te xam ne gaal gi du solution te ñi fay dem tamit ay tool la ñuy dem te fi ñu jógee fi ay tool lañ fi bàyyi te li ñuy bañ foofu moom lañ bàyyi fii nii nañ toog concentré ci dëkk bi te xam ne yeneen réew nañ mel ay sën yu am détermination tey ñoo taxawoon pour fexe ba réew yooyu mel noonu kon nañ gën a focus ci suñu réew nañ gën a jàpp suñu réew nañ gën a fonk suñu réew te xam ne lépp lu nekk ci yeneen réew yi rek à bientôt incha allah mën naa ñëw ci suñu réew nañ ci focus nañ ci liggéey bu baax te xam ne ñun ñoo mën a defar réew mi jërëjëf mbokk mi fàttali ñu tur bi ak fan nga jógee man Bassirou Diaw laa tudd maa ngi dëkk Kaffrine maa ngi bokk ci benn mouvement bu ñuy wax MONAP bu Kaffrine ñu di fa participer te ci suñu développement réew di ñaax sama mbokk seen yëpp ku ci nekk rek fa nga nekk bàyyi sa waar te xam ne réew mi incha allah dina baax te danañ ko defar bu neexee yàlla incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di siifur BMU ak Aksat TV site bu mag bi nekk Daaru Salaam Wanaar jërë ngeen jëf mbokk yi yaay booy ñu ngi lay nuyu maa ngi lay delloo nuyu yow noo tudd Xoji Cissé ñu gis leen ne yow ku la topp ceebam dina neex yaa ngi jaay kaani salade
ñoom seen ñaambi batanta jaxatu légumes yëpp yaa ngi koy jaay léegi kaani salade kilo bi ñaata lay jar. kaani salade moom daa seer kilo bi 2500 lañ koy jaay. waaw mais clients yi mbaa ñu ngi ñëw. ñu ngi ñëw moom. waaw ñu ngi ñëw bu baax. na nga gisee marché bi fi mu nekkoon ak toxal bi ñu ko toxal. ak toxal bi ñu ko toxal ak sant yàlla ba mu bëri rek ndax toxal bi ñu ngi ci gis suñu bopp. dëgg la fañ nekkoon ñu ngi fi gis suñu bopp. kon ñeneen yàlla rek sant gën a yokk. dëgg la fàttali ñu tur bi nekk. Fadio Cissé kër la Maawa. Maawa kër Alaaji Baba Seck. ok merci beaucoup. jërëjëf ci Cissé Ba ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo safoo woon di siifur télé bu mag bii di Aksa TV kon ñu ngi àndoon ak yéen fii ci Luuma bu Maabo gis ngeen reportage yi ñu def macha allah am na solo bu baax a baax a baax ñu ngi leen di jox tig daje incha allah semaine prochaine nee nañ leen fii dara du leen raw ci site bu mag bii di Aksa TV jërë ngeen jëf.